yow mii di tux déglu lii ma lay wax nga jëm koo bàyyi. sëñ Salaam bu njaareem wax na jëmm ju ñuy wax sëñ Moodu Fall ci témoignage sëñ Adama Salaam bi ni ko bis boo bàyyul tux bés boo gaañoo nga faatu ban suul la dañuy branché ay raakool sawara dugal ko sa ñaari paxi bakkan yi loolu mbugal moom lan moo ko jar. ci témoignage ba tey am na jëmm joo xam ni sëriñ bi nee na ko boo bàyyiwul tux bés boo faatoo maanaam même booy dugg àjjana sa bopp bi du dugg àjjana. ku ne xam na ni Oustaz Sène Baye Moussa sama waaja ndeysaan ne na ko yàlla yàggal ci témoignage yi wax na ne am na jëmm joo xam ne da doon ñëw uniquement rek pour jëm a critiquer sëriñ bi naan naa dem ba xam bu dee wàlliw la dinaa xam ma jéem a critique sëñ bi daal dañuy tëll sëñ bi ni ko booy faat dem sawara li dee sa bopp ba sa tànk lépp a ngi tàkk jëpp ndax am tux bu bàyyil tux ba faat dem sawara. donc tuxkat moom tux ko bàyyil boobu dee sawara nga jëm boo deful ndànk bàyyi leen tux. am na maire boo xam ni suñ dana ci dëkk ba wax ay sëtam ñi leen dem leen ci xabrom ba ngeen sotti fa meew ndax danaa jëfandikoo póon yooyu yëpp ci xeet gi la am póon ak tux ak yëpp ci xeet gi la. kenn ci témoignage sëriñ da ko xool muy ñëw mu ne ko yore sa gétt bi ci àjjana maanaam póon mii ngay jëfandikoo donc ne sa moom nga laxal ko sa sër bi képp póon moomu képp moo tee ñu sa gétt gu ñu sam ko àjjana. dinaa am ba ci saas la ko la dindi sër bi sànni ko ne banaa ko ay fan lañ ci teg mu faatu. tux du lu baax si Ahmad Tijaani sax am na lu ñuy wax ni werdam yi dana wax ku ne mën na koo jëm des ab tuxkat te bala ngeen a xam ne am tuxukum póon baaxul nga jël am póon rey ak jinax nga def ko ci gémmiñ gi daa koy suul jullu ko penk boo xëyee boo ko suulee soowu la baat ba jëm tukkatu póon ak tukkatu cigarette boo mën na gis buñ la suulee ci bàmmeel sa bopp bi du jullu penk buñ la même bu la déwee def sa kër boobu sax sëñ bi wax ci sa kuus bàmmeel ak jëbi bu la ko defee day tourné tux baaxut bàyyi leen ko. am na jëmm joo xam ne dafa nekkoon ci dëkk ragal yàlla bëgg a jaamu yàlla ba dëkk ba daanaka boo leen waxoon jàpp leen fi gën a yiw kooku lañuy jàpp ba ko sëñ bi gisee dañu ko yow de da am bakkaar boo xam ne boo ko tubul boo faatoo doo àgg doo jàll. jëmm ja yéemu ca wax ji sëñ bi ni ko teel ma wax la ni ko daa am bés ngay dox ci yoon romb bu am mégob cigarette képp bu tàkk ñu xamaa ko tux ba pare daa koy sànni mu ñu xaaral ma jël ko teg ko ci yoon yi képp de ba mu ko teggee laal googu ma ko laal sëñ Salaam bu njaayam ne na ko loolu la suñu borom meree ba tax boo ci faate woon boo deful ndànk doo jàll kon tux baaxul ndegam laal képp te la suñu borom li meree waxum laa ne yow mi koy tux. le 28 septembre njaareem màggal ga na fa ñëpp ñëw war nañ ci àdduna bépp bés boobu nag la sëñ Salaam bu njaareem daanaka moom lañu am ci bés buñ koy bés jox ci àdduna bi lim dimbali ci jaam ñi lim xeetali bëri na moom sëñ Salaam bu njaareem Dakar am bi si fay déparé aller retour 5000 francs la lu ne suñu adama ak i magam yàlla yàggale